salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221 the best sport news channel. dañu ñëwaat tuuti rek ci li nga xamante ne mooy retour bi suñu gayndey amal gannaaw bi ñu amee ndam lu rëy fële ca Cameroun muy CAN bi nga xam ne gagné nañu ko. indi ko nag ni ki démb public bi génnoon doon leen tàccu mbooloo mu takkoo takku la ñu gis démb ci mbeddi Ndakaaru yi. ba ca fële nga xamante ne mooy ca aéroport ba nit ñi bari woon nañu fa lool ki nga xamante ni mooy njiiti réew mi sax bokkoon na ci ñi nga xam ne demoon nañu tàccu ji ñi nga xamante ne ñoo di gaynde yi te moom kat ci tukki la nekkoon waaye gannaaw bi mu ñibbisee dafa dem tàccu ji ñi nga xamante ne ñoo di gaynde yi te loolu nag dara waralu ko lu dul ndam lu rëy li nga xamante ne am nañu ko ñoom nag bi ñu ñëwee ki nga xamante ne mooy capitaine bi di Kalidou Koulibaly daal dina yëkkati coupe bi teg ko ci loxol njiiti réew mi wan ko ne carrément lii lañ uti woon mu ngi nii ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé moom itam def na li ni mel wan ko ne kat dégg nga maa la ko digoon indi naa ko mu ngi nii loolu nag nekk lu am solo ñu gis démb nag image yu rafet gannaaw bi nga xam ne gaynde ñu ngi doon doxantu ci mbeddi Ndakaaru yi ci bis bi nga xam ne ci la ñu nekkoon daal di yëkkati coupe bi daal di koy wan ñi nga xamante ne ñoo di mbooloo mu takku foo natt sa bët dégg nga weesu na ko fu waay mën a yéeg mu ngi fa doon yéeg ngir mën a gis gaynde wala mu teg bët li nga xamante ne mooy coupe bi loolu nag di mbégte moo xamante ni sénégalais am nañu ko. ñu gis nag ki nga xamante ni nag mooy Aliou Cissé dal dinay mérité ñu ñëwaat ci ay mbiram dal di koy delloo njukkal moom Aliou Cissé bi nga xamante ni moo gagné li nga xamante ni mooy CAN bi ndax coach yi fi jaar bari nañu lool donte ne sax moom mooy ki fi gën a yàgg ndax kat at yi mu fi def amul kenn ku ko fi mos a def waaye it li mu fi gagné amul kenn ku ko fi mos a gagné ndax Coupe d'Afrique la ñu indil te it kenn mosu ko fi gagné li nekk na lu am solo war nañu ko ci dégg nga maam félicité moom Aliou Cissé encouragé ko ndax kat ku nekk jaar nga ak moom barab Aliou Cissé képp koo xamante ni daal yaa ngi joxe sa xalaat ci li nga xamante ne mooy footballu réew mi rawatina équipe nationale yàgg na am foo jaar ak ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé moo xam ay critiques yoo xam ne doon nga ko teg ci kawam loolu nag nekk na loo xamante ni dégg nga njëriñ képp la te Aliou Cissé nekk na nit koo xamante ni moom dafa dégg nga maam xam sénégalais yi ndax kat bi nga xamante ni journaliste yi laajoon nañu ko lu jëm ci loolu lam leen tontoon dégg ngeen ko équipe nationale équipe la boo xamante ni 17 millions de sénégalais ñoo ko moom dégg nga kon day jaadu ñu daal di def li nga xamante ne mooy ay critiques moom nag critique yooyu neen daf koy déglu tey ba ñëwee la ca baax daf koy jël loolu nag yaakaar naa ne nit ku mat mooy def loolu ndax Aliou Cissé nekk na koo xamante ni dégg na olof dégg na tubaab lépp loo xamante ni nit ñaa ngi koy wax su ko bëggee xam su ko dégloo dina ko xam te it day siifur li nga xamante ne mooy actualité rawatina ci sport bi loolu nag xamoon nañ ko depuis daaw bi mu doon def li nga xamante ne mooy conférence de presse képp koo xam ne yaa ngi wax ci football bi boo jàkkaarloog Aliou Cissé rek dana la wan carrément ne xam naa la maa ngi lay déglu Aliou Cissé nag nekk na koo xamante ne dafa yelloo ñu delloo ko njëkkal comme ni leen ko waxee njumte mënul ñàkk doomu aadama yàgg na juum ñu koy teg ci yoon te moom loolu nag dafa jàpp ne ay jàngat la yoo xamante ni daf ci dolleekoo li nga xamante ne mooy xam-xam ndax comme ni mu ko waxee critique bu ñëwee day jële ca baax dégg nga daal di koy jëfee loolu nag moo indi lii yëpp tey kon Aliou Cissé nekk na koo xam ne ñëpp ko war a delloo njëkkal ndax dafa am tur ci li nga xamante ne mooy footballu Sénégal tur wi mu ci am amul kenn ku ko ci am ndax kat bu ñu xoolee ñetti final yi Sénégal mos a final ci Coupe d'Afrique yëpp Aliou Cissé mu ngi ci 2002 bi ñuy final moo doon capitaine 2019 bi ñuy final moo doon coach donte ne ñàkkoon nañu ndiki ren ji mu dem gañe ko daal di koy indi kon tur wi mu am ci li nga xamante ne mooy équipe bi amul kenn ku ko ci mas a am kon Aliou Cissé daal dinay mérité ñu delloo ko njukkal bu baax a baax ci li nga xamante ne mooy footballu réew mi loolu sax moo indi tur bu bees wi nga xam ne am na ko ci kaanu ren bi ñu tuddee ko El Tactico kon ñi nga xam ne dañu ko daan wax Bounama Rasta léegi mën nañoo wax ne kat Aliou Cissé tur wi nga xamante ne moom la ñu ko tuddee mooy El Tactico voilà maanaam ab tacticien la daal loolu lañ ko mën a jàppee moom nag mu nekk koo xamante ni loolu mu ngi feeñ ci match yu mujj yi nga xam ne amal na ko ci li nga xamante ne mooy huitième de finale quart de finale ak demi finale ndax fu match bi méttee ba ñëpp jaaxle bu defee ay changement rek dégg nga daal di décrocher li nga xamante ne mooy victoire bi loolu nag xëy na mu indi turu El Tactico bi mu wane ne rek Aliou Cissé jamono yi dégg nga xam-xam dëgg lay doxee ndax kat ñetti match yi mu mujjee joué wala ñeenti match yi mu mujjee joué yëpp xam-xam feeñ na fa loolu nag di nekk loo xamante ne mbégte la ci li nga xamante ne ñoo di sénégalais yi kon El Tactico ñu ngi koy féliciter encore une fois ci li nga xamante ne mooy CAN bii mu ñu indil te it képp koo xamante ni dégg nga yaa ngi doon def ay critique ci moom war nga génn féliciter ko encourager ko ndax kat dañu nekk ci yoon boo xamante ni bëgguñu ko wàcc Sénégal gagné nañu CAN dëgg la waaye nag ñu ngi jëm ci li nga xamante ne mooy mondial bii nekk ci suñu kanam te it xam ngeen ne ki nga xamante ne moom la ñu dóor ni ki barki démb rek mooy Égypte moom lañ ci war a janowal te Aliou Cissé wax na ko bi ñu gagné CAN bi dañu koy bind nee na nag dafa des beneen défi boo xam ne moo nekk ci suñu kanam te xam ngeen défi boobu lu mu doon mooy Égypte mi nga xamante ni moom la ñu war a dóor bu fekkente ne ba ñu bëgg nañoo dem ci mondial ba bu dee mënuñoo éliminer Égypte loolu mooy li muy tekki mooy Sénégal du bokk ci coupe du monde bi nga xam ne war nañ koo amal ni ki atum ren bile kon dañu koy féliciter naka noonu encourager ko ànd ak moom ci liggéey bi dégg nga ba mën a qualifier ci li nga xamante ne mooy mondial bi ñu fàttali leen ne weer bii di ñëw ci la ñu joué li nga xamante ne mooy barrage yi ci benn semaine dañu koy joué entre le 24 ba le 29 mars ci la ñu joué li nga xamante ne mooy barrage yooyu la
li nga xamante ni nag moo aju ci 11 type bi nga xamante ni ki démb indi woon nañu ko xëy na amoon na ay njumte ndax kat benn kayiti xibaar moo ko bindoon waaye bi nga xamante ni CAF génnee na ko te muy bu officiel bi mooy bii ngeen di gis ndax kat bu ngeen xoolee fële Kalidou Koulibaly dañu ko defoon comme titulaire waaye fii bu ngeen xoolee Kalidou Koulibaly mu ngi ci banc bi kon ki nga xamante ne mooy Saliou Ciss moo bokk ci titulaire yi ak Edouard Mendy Nampalys Mendy ak Sadio Mané Edouard Mendy Saliou Ciss Nampalys Mendy ak Sadio Mané ñoo bokk ci 11 type bi nga xamante ni ñi di CAF teg nañu ko gannaaw bi CAN bi jeexee waaye bu ñu xoolee nag ci banc bi remplaçant yi maanaam Kalidou Koulibaly mu ngi ca Famara Diédhiou mu ngi ca kon Sénégal dafa am lu toll ci juróom benn joueur ci li nga xamante ni mooy équipe type bi nga xamante ni mooy équipe bi gën a xarañ ci CAN bi le voilà li nga xamante ni nag xëy na ñu bari dina leen jaaxal mooy Saliou Ciss bi nga xamante ni balaa ñuy dem ci CAN bi ak la ko jiitu yépp ñu bari dañu ko doon critiquer moom Saliou Ciss xëy na ñun amuñ fu ñu mos a jaar ak moom ci wàllum critique ndax gisoon nañu li nga xamante ne mu ngi ko doon wane waaye ñu bari dañ koo xeeboon ndeysaan ndax kat am na ñu bari bu ñu doon def seen classement sax dañu jël Abdou Diallo yóbbu ko ci latéral gauche bi jël ki nga xamante mooy Saliou Ciss teg ko ci banc bi waaye daal Saliou Ciss moom wane na boppam ci CAN bi te wane na ni place bi nga xam ne am na ko ci équipe bi daf ko mérité waaw moom Saliou Ciss kon bokk na ci 11 type boobu nga xamante ni CAF daal dinañu koy génnee. gannaaw loola dinañu indi tuuti leeral rek ci li nga xamante ni mooy xëy na image yi nga xamante ne jamono mu ngi wër réew mi bokk na ci image bi nga xamante ne moo aju ci butéel bii nga xamante ni ki nga xamante ne mooy gardien bu Égypte bi mu ngi ko amee woon butéel boo xamante ne dañ ci taf ay kayit voilà dal ci bind turu joueur sénégalais yi ñu bari nag xamuñu li xew jàpp nañu ne ay xon la maanaam ay xonjom ak ya ci aju fekk demeewul noonu lii nii du dara lu dul gardien bi dafa def ay jàngat ci joueur sénégalais yi ndax kat xam nga képp koo xamante ne da ngay dem ci compétition bu mel ni CAN da nga war a préparer lu aju ci wàllu penalty ak ya ci aju ci kaw loolu mën nga dem dugg ci profil joueur bi xool dégg nga lan la mënee xool tam ban côté lay faral di dóore ay penalty am ban côté lay gën di dugale loolu yëpp lu ñuy jàngat la dégg nga ki nga xamante ni tam mooy Mohamed Salah am na ñu ko tuumaal ci ne moom sax moo daal di yootal ki nga xamante ne mooy gardien Égypte bi na ko Sadio Mané buy dóor penalty côté bii la koy dóoree loolu sax moo waral ba gardien bi daal di demee côté boobu ba jàpp ko ñu bëri jàpp ne kii dégg nga dafa mën a jàpp fekk nag mën naa jàpp dëgg la ku jàmbaar la waaye dafa def li nga xamante ne mooy ay gëstoom ci bépp joueur boo xamante ne jàpp na dina dóor loolu nag la bind fii ci butéel bi ngir bañ ko fàtte moo tax toujours bàyyi leen xel ndox mi moom daf ko doon naan waaye nag bu joueur waree ñëw dóor day jël butéel bi wëlbati ko di ko tourner ba gis turu joueur bi nga xamante ne moo war a dóor mu xool boo xoolee joueur bi buñ bindee turam ci suufu tour bi di nga gis ñu def fa benn tampon ba bu dee dañ ko def ci côté gauche bi mooy joueur bi ci côté gauche boobu lay faral di dóore ay penalty am bu gisee tampon bi ci côté droite bi mooy ne ci côté droite boobu lay faral di dóore ay penalty am moom noonu la ko defee pour bëgg rek dégg nga mën a jàpp seeni penalty loolu rek la woon waaye amul ay xon ñu bëri nag dégg nga dañ cee réer jàpp ne ay xon la fekk du loolu daf ko bind su ko defee képp koo xam ne teg nga ballon moom bu tëbee rek mu xam ban côté lay jublu ngir war a mën a jàpp sa bal lii mooy li xew ci butéel bi beneen leeral bu ñuy def mooy beneen leeral boo xam ne dañ ko def Demba Ba bi muy seetaan li nga xamante ni mooy final bi rawatina bal bu mujj bi am na keneen ku mu fa nekkaloon ab tubaab la wala bokk nit ku weex la bokk moom sax dal dina def benn vidéo di leeral ne moom du Pep Guardiola kon li nga xamante ni moom la nit ñi di wax dem na ba àgg ci moom ndax ñu bari dañuy publier vidéo boobu di wax ne Pep Guardiola la muy jooy gannaaw bi nga xam ne Sadio Mané dugal na penalty bi waaye nag ci gëstu yi nga xam ne ñu ngi ko doon def te it am ay nit ñoo xam ne xëy na jàppale nañu ci dem nañu ba am li nga xamante ne mooy ay images yu firndeel ne kii du Pep Guardiola benn ji ki ñu ko ñuy wax Serigne Amsatou moom mu ngi nekk ci groupe Sen Sport 221 moo capturé woon benn image boo xamante ni moom waa ji mu ngi toog ak ki nga xamante ne mooy Demba Ba loolu moo njëkk a firndeel ci ne ki ñu gisoon mu dëpp kanamam gi di jooy du Pep Guardiola waaye waa ji la woon moom sax dinañ jàllale vidéo am léegi ngeen déglul ko seen bopp keneen koo xamante ni itam moo jàlle image bi mooy kii ñuy tuddee Dame Ndiaye ba te nekk ci groupe Sen Sport 221 ndax ni ki démb bi ma commencé di def ay gëstu képp koo xam ne am nga ci lu leer rek da nga koy faral di indi lii nag bokk na ci li nga xam ne dimbali nañu ba ñu mën ci def li nga xamante ne mooy vidéo ndax bëgguñ leen woon a wan loo xamante ni daf leen di lënt buñ leen ne ni ki démb ne Pep Guardiola la tey ñuy ñëwaat ne du moom dina yéeme lool kon képp koo xam ne ni jàpp nga ci loolu ñu ngi lay remercier bu baax a baax voilà kon waa ji mu ngi noonu nekkul Pep Guardiola ngeen déglu ko. Bonjour à tous les Sénégalais. Alors non, je m'appelle Icar, je ne suis pas Pep Guardiola. J'étais sur le plateau de beIN pour assister à la finale et j'étais très ému à la fin. Donc c'est pas Pep Guardiola qui pleurait, c'était moi. Parce que je suis un enfant du Sénégal, je suis né là-bas, j'ai grandi là-bas, toute ma famille est là-bas, d'ailleurs je les embrasse. Dakar la judo, j'ai grandi là-bas, boulevard République. Et voilà, donc Boy Plateau. Donc voilà, je vous salue, je vous embrasse, profitez de ce moment de joie et encore merci au Lion, merci à Sadio Mané, merci à Aliou Cissé, merci à toute l'équipe et bisous quand même un peu à Pep Guardiola.
À bientôt. Voilà kon gars yi yaakaar naa ne loolu leer na kon ñuy féliciter ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé comme ni ñu ko waxee woon sànq ak gaynde yi di leen encourager ñu continuer li nga xamante ne mooy liggéey bi na ci ñëpp jàpp fépp fois jàppoon ba lii ñëw bul teggi sa tànk tegaat ko fa rek ñu daal di jëm ci li nga xamante ne mooy mondial bi fileek weer ci kanam wala bu tegalee ay fan képp ñuy joué waat li nga xamante ni mooy match barrage yooyu nga xam ne bu dee Sénégal gagné na ko rek day daal di qualifié ci mondial bi voilà ñuy ñaanal gaynde ñu daal di qualifié ci mondial boobu su ko defee fête bi daal di continuer Sénégal jëm kanam kon foofu la ñuy yemale li nga xamante ne mooy vidéo dinañ ñëw ci kanam ci beneen vidéo